Asalaamaaleykum mbokki internet yu Wassare Célébrité dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique K sur le plat comme d'habitude K yëpp lañu jël dafa nañ ko sur le plat ngeen tànni si bu leen neex 8 mois après son divorce l'actrice bii ñu naan Daba Ndiaye moom takkaat nañ ko encore une fois tey nag ñaareel la doon comme ni ko waxee ñaareel buuru këram. xam ngeen ne Daba Ndiaye moo nekk actrice boobu nga xam ne yéen ko xamee woon ci série bii di série VIP Sañse waaye tamit mu amoon benn polémique bu rëy gannaaw ba xam ne amoon na benn histoire d'amour bi nga xam ne nii créé na fi polémique bu rëy divorce bi nga xam ne nii Sénégal yu bari ñoo ko doon waxtaanee suba ngoon guddeeg bëccëg Daba Ndiaye moomu nag de son vrai nom Aram Pay moom lañ takk démb. xam ngeen nekkoon ne tamit ci série boobu di série Laye Diarra bu Marodi TV dimanche bi lañ ko doon takk ñu koy ñaaral sëy bu barke foofu sa ñaari tali mu nekkoon li nga xam ne nii polémique bu amoon ci jëkkëram bu njëkk ba nekkoon Modou donc ñaan sëy na da ko may 4-4 da ko may des millions de francs CFA te sëy ba yàggul bii nag ñu koy ñaaral bu baax a baax sëy bi yàggul lool. comme ni nga waxee waaye mu am si ay njaboot yu barkeel en tout cas waa Wassare Célébrité ñoo ngi koy ñaanal di ko souhaiter heureux ménage à toi Daba Ndiaye madame Guèye waaw tey madame Guèye la jëkkër ji nag mu ngi Sénégal wala en tout cas mariage bi daal mariage bu simple la nekkul mariage yooyu xam ne àddina ñoo ko wër même fekkee am na ay mbokk am ñëpp ñaari tali moom sax xam naa ba Sidi ñëwee bett na ko parce que mu ngi naan waaw lii la nii. jàppoon ne nii ba ma tul mbokk journaliste yi yëguñu ko alors que ñoom fu xew am yëg nañ fa en tout cas ñu koy seeti encore une fois reménage à toi madame Guèye mbokk internet yi Wassare Célébrité li leen doon tey seen biir rubrique K sur le plat comme d'habitude K yëpp ñuy jël dafa nekk sur le plat ngeen tànni si bu leen neex avec votre frère Mamadou Rassoul ciao merci beaucoup.